ci benn village bu mag amoon na fa benn rëbbkat bu tudd Mor Diop. Mor Diop wuute na lool ak yeneen rëbbkat yu ñu xam. moom nag dafay rey mala yi nu mu ko neexee bis bu set dina rey ay nag ay kéwal yu baree bari ba ci sax ay gaynde ak i bukki fetalam la yor rek rab yi mu soxla ak yi mu soxlawul yépp bu mu dajal la lay rey. ñëwati nga ay nijaay Mor mënoo bàyyi ni ngay reyee mala yi rey bu ñaaw ba yéen di rey ñaan naa la ko ñoom dañoo yor bakkan. damay rëbb ba mu neex ma sa yoon nekkul ci ni may rëbbee bu la neexul nga génn kër gi kenn teewu la fi. ànd ak loolu yëpp teewul ëllëg sa Mor Diop ma ngay woy di rëbb ci àll ba nu mu ko neexee di rey kéwal yi ak njaay àll yi boole ko dëgër bopp gu mat sëkk kenn mënu ko wax lu mu dégg. waaye kilifa dëkk bi woolu na ko ci teewaayu mag dëkk bi yëpp. Mor Diop man maa la woolu woon bëggoon a waxtaan ak yow jàmm rekk la lay doyee. ndax yëg naa ne ba léegi yaa ngi woy di rëbb ci sunu àll bi ma bëggoon a xam nag tey. ana lan nga rëbb ci àll bi. juróomi kewal. lan. Mor Diop dakkalal rab yi ngay rey ci àll bi ak anam bi nga leen di reyee boo bëggee nekk rëbbkat bi gën da ngay góorgóorlu nga bàyyi mala yi ngay rey lu ko mooy di nga dajeek mala boo xam ne loraangam dina ñëw ci sa kaw. rëbbal li nga soxla li ci des nga romb jàll. ànd ak loolu yëpp nag teewul Mor Diop moom dafa jug taxaw xool leen ba xolam sedd mu daldi leen cippatu won leen ginnaaw mag yi daldi ne waaw magum dëkk bi daldi ne bàyyi leen ko bu leen ko wax dara. ca ëllëg sa Mor Diop xëyaat na dellu ca àll ba di rëbb comme ni mu ko neexee. démb reyoon naa ñetti nagi àll tey nag rey naa ñeenti nagi àll lii neex na kat. ca ëllëg sa Mor Diop xëyaat na dellu ca àll ba ngir rëbbu waaye tey moom gisul benn nag wala benn kéwél bu mu rëbb wër na ba sonn picc bi gën a ndaw sax gisu ko gisul dara lu mu rëbb ci àll bi. noonu la Mor Diop di doxee ci àll bi jaaxle lool ndax amul lenn mu rëbb ba mu àggee ci benn dex gu rafet mu séen fa benn sindax boo xam ne sindax bu mag la sindax baa ngi rafet lool mu fas ko yéene rëbb. bul ma rey Modou Diop bul ma rey ndaxte dama yoru njaboot nekkul ne mala boo gis rek yow danga ko war a rey li yàlla def ci man tax na waroo maa rey bul ma rey Modou Diop bul ma rey yàqalu ma dara te yàqaloo ma dara demal sa yoon nga bàyyi ma fii sama njaboot bul ma rey Modou Diop bul ma rey
li la magi dëgg wax lépp dëgg la Modou Diop. yow si ndax bi donte ne woy nga bépp woy bi nekk sama xel yépp du tee ma rey la. bu la neexee nga continuer di woy ba keraa ngay sedd en tout cas sama kër laa lay yóbbu te dama lay añee. bul ma rey Modou Diop bul ma rey ndax du ma si ndaxu kese bul ma rey Modou Diop bul ma rey